daleen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi li nag dina nekk surprise si ñu bëree bëri. Barthélémy Dias nee na Bassirou Diomaye Faye lay woteel mu nekk nag mbir mu doy waar ginnaaw ba nga xamee ne nag mu ngay wéyal campagne bi ànd ak kii di Khalifa Sall di wax que ne nag ngir ñu woteel kii di Khalifa Sall waaye ndaw ñi nga xam ne fekk na leen si mbedd yi ñu si bëree bëri sonko ji ma ngay tar si ay noppam na mu mujjee nag moom Barthélémy Dias mooy que ne mbir yi ak lu mën di xew deuxième tour bu amee moom Ousmane Sonko lay àndal. Kàddu yi Barthélémy Dias moo ko daal di yëkkati mu nekk mbir mu doy waa di leen si dikk nag ak ay jàngat yoo xam ne daal dinañ ko si def jàngat yu ama am solo te pertinente comme nañ koy faral di defee. mu mel ni daal jamono bi moom maire bu Dakar di Barthélémy Dias mu ngi campagne waaye turu président Ousmane Sonko lay demee mu nekk mbir moo xam ne daal dinay doy waar lool. waaye doon jaay de léegi mu lamb waaye doon jaay léegi mu lamb mooy wax ne ànd ak état nekk sa koñ la sa gox état mu lay dooleel nga xam ne bu la neexee ñëw fokk boo yu toog sax nga ne dañ may jéem a taal sama kër jàpp dóor ba bëgg a dee woo commissariat ñëw jël si kenn lox dara yow loolu moom yomb na waaye bis bu ñu nee ba lii des si dem seeti nit ñi fañ dëkk nag nga xam ne yow yaa génn fa nga dëkk di fa jaay nit ñi doole te la tax nga man ko mooy état nga àndal boo demee ba fa nit ñi dëkk nag da nga wax la nit ñi bëgg de wallahi da nga wax li nit ñi bëgg. lii moo waraloon ñun ñëpp bëgguñu woon ay élection am parce que askan wi ma gis ku fi waxul jàmm te wax jàmm mooy système bi dafa war a daan anti système bi képp koo xam ne ànd nga ak moom ku ànd ak anti système bi ànd nga ak mën nga am jàmm ci askan wi waaye système bi képp ku ànd ak moom mënoo am jàmm ci askan wi. wax naa leen njuumal Kajoor waxal na boppam ne keroog ba ma demee seeti Macky Sall ma ne ko déet njëkku laa dal tey de am na loolu njëkkoon dal ci Abdoulaye Wade ba nga ne góor gi bul ko laal bul ko jege loolu la laal ala kulli xaal di wax ne dégg ngeen Barthélémy Dias dem na ba wax ne sax Sonko lay woteel ki nga xam ne moo doon wax Sonko téyel sa candidat ki nga xam ne moo doon wax ne kaay jàppale grand bi tey bu mu demee ba ci askan wi nga xam ne nag ña nga fañ dëkk toogul ci télé ndax xam nga toog ci télé di wax lu neex yomb na toog sa koñ di wax leen neex yomb na waaye boo demee ba ci askan wi fañ dëkk da nga fa wax lañ bëgg mbaa ñu walla ne tige deke gis ngeen ko gis ngeen ko noonu te kanam rek la jëm de kanam rek la jëm ak ñoom ñëpp rek laa wax nag ñoom ñëpp ñi nga xam ne ci système bi lañ bokk képp ku dem ci askan wi waxoo fa la askan wi bëgg bu soobee yàlla da nga dégloo na xare da nga dégloo na moo tax keroog ndeysaan monsieur le maire ndeysaan Talla Sylla dañu dajee ci parcelle temps yële passé ma nekk sa buñ fa amoon waxtaan nañ ci loolu keroog après mu jox ma numéro bi ma ñëwee woo naa ko fi ndeysaan fii laa toogoo ko téléphone pour wax ma ne ko daal defe naa réew mi bañul loolu bañut ngeen nekkoon ànd ak système bi dem ba yàgg xam ne lii baaxul ngeen ñëw ci parce que lii baaxul système bi baaxul système bi fi nekkoon baaxul indi Sénégal lim toll li fi nekk ci alal ñenn rek aki moo ko ñenn di dund ci pauvreté na ndeysaan boo gisee Talla nga xam ne carrément ku ko xam ne moom du nitu alal ndeysaan gis naa ondaay bi mu yor moom mooy dawalal boppam nga xam ne bokkut a gaay lu bari colinam gi cor rek da nga xam ne moom bokkut a gaay te koo xam Talla si la xam ne amul problème boobu bokkut ak maa su njuumal Kajoor gi nga xam ne daanaka ay buur la ñu nekk ay buur lañu njuumal Kajoor defe naa bi ñu ko falee conseil bi rek fa mu ko yóbbu ca côté ndox ma la ko yóbbu amutoon bureau bu njëkk mais dañ ne fa la ko yóbbu lu yël fa paas yokk mbir mi nga xam ne defe naa bu doon 6 milliards yokkoon ko ci 9 milliards daanaka loolu jógoo pour liggéey da nga jóg pour sa bopp loolu nag la ñu wax ne incha allah dana jeex te ragal naa ne 2004 bii dana jeex bu soobee yàlla ñu leen di seet. frère ñun ñëpp a war a jàpp ci combat bi ku ko jàppul ku si jàppul wor nga ak noo si mën a jàppee nag voilà ku si jàppul wor nga. te buñ si continué wul di jàpp tamit ba li fi nekk fi jóge fi ñun ñëpp ay perdant leen di doon franchement parler honnêtement voilà yéen tamit gàcce nga laa ma yéen vraiment affaire bi fépp a war a jóg kenn warul toog muy diaspora bi fu sénégalais nekk ci àddina warul taxaw
parce que suñu avenir moo nekk en jeu te horizon 2024 bii yàgg nañ koo wax bu ñu génnee si élection 2019 leen ne horizon 2024 nguur gi ñoom it xam ne horizon 2024 bii ñoom si le système bi di màbboo moo tax ñu dem créer dossier bu nekk mais alhamdulilahi rabbil alamin bi yàlla maanaam defee kattan ak dundu comprendre ngeen parce que lépp lu am yàlla la man delluwaay bi lépp subhanahu wa taala laa koy delloo ndax de iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in moom doomu kottu leen di jaamu mooy moom doomu kottu leen di dimbali ko subhanahu wa taala képp ku dund moom la képp ku am moom la képp ku am kattan moom la képp ku wér moom la képp ku am wërsëg moom la képp ku am kon mbir yi nañ leen ko jël delloowaat ko subhanahu wa taala sama gars yi voilà te subhanahu wa taala moom nekkul moom mooy wàcc déedéet mais mooy jël meloom def ko ci doomu aadama tàggat seen xel ak seeni xalaat ba ñoom ñu mun a comprendre mu jaaree la ko ci benn nit comprendre ngeen bu baax voilà loolu nag tey moom mooy liñ gis nii moo tax président Ousmane Sonko ñëw donte début bi difficile woon na tout est début difficile dans la vie njëlbeen boo gis day tiis dafay metti comme l'islam bi muy door a jóg rek ñu ne la Omar ibnul Khattab radiyallahu anhu moo nekkoon 40e personne bi tuub dugg ci l'islam imaginez 40 personnes jàmmarloo ab nation boo xam ne seen bokkaale yàlla ak seeni aada foo ko natt si gravité rek weesu na ko mais ñu ànd ak détermination fit ak njàmbaar ba l'islam egsi fii mu egsi nii tey sama gars yi donte xari Badr yàlla yónni woon na ay malaayika ay junniy malaayika dem ñu ngi naafil ne ndeysaan imam bi ñëw ba foofu te war a xam ne yàlla rek mooy xakim yëfër yi mat ay junneeg nangam sangam julli di 200 ak lu teg waaye yàlla yónni malaayika yi ñooñu ñëw jàpp ci xeex bi mooy xari Badr te weeru koor la woon comprendre ngeen kon mbooloo lu ñu néew bu ñu nekkee ci dëgg am fulla am fayda gëm la ñuy def yàlla daf leen di dimbali te li ma doon faral di wax Sénégal projet société bi yàlla moo ñëw kon benn nit bu jàpp ne yow say wax wala say doxalin wala sa capacité moo tax mbir mi egsi fii wallahi azim yaa ngi nax sa bopp mbir mi du kenn sama gars yi mbir mi du kenn ku dul subhanahu wa taala yàlla la suñ président Ousmane Sonko chaque jour loolu la ñuy wax ñun tamit loolu lañ nekk di wax du kenn laa la wax du kenn parce que làmmiñ bi ngay waxee xel mi ngay waxee yàlla moo la ko jox sama gars yi waaw loolu nañ leen si bàyyi xel bu baax a baax président Ousmane Sonko taxaw na fii ne moom yaakaarul kenn ku dul yàlla dimbali ko wul kenn ku dul subhanahu wa taala gars yi lii mooy tawxid parce que adduna képp kuy def yaakaar ne yow la fu mu la nar a yóbbu mooy si catastrophe mooy ci rëy mooy ci bokkaale te bokkaale moom safara rek yàlla nañ si yàlla musal bàkkaar yëpp yàlla mun na la koo jéggal mais bokkaale rek mooy li nga xam ne boo ko tuubul yàlla du la ko jéggal bokkaale nag dafa am yoo xam ne sew la mooy lan yëg sa bopp loolu nañ leen ko éviter mbokk yi lii mbiru yàlla la projet Pastef bii buñ ko féetale ak kenn tey président Ousmane Sonko bu ànd ak bakkanam ak wér ba egsi fii subhanahu wa taala la patriotes yi nekk di xeex di défendre projet bi tam bu ñëwee ba egsi fii subhanahu wa taala la kon gars yi nañ leen delloowaat mbir mi ci yàlla waaw di leen jaajëfal bu baax a baax nag focus sama gars yi focus nañ leen dem ci l'essentiel massification mobilisation voter faire voter sécuriser suñu vote incha allahu taala Diomaye 5e président le combat continue